mbokki internet yi seen mbokku Cheikh Mor Teben moo ñëwaat fas yéene ànd yéen beneen vidéo ñu nuyu bu baax di leen ziar tey jii nag vidéo bi ñu fas yéene indi day waxtaan ci nit ñi nga xam ne ñu faral di yàq der jàmbur yi ci WhatsApp bi bu ko defee dañ koy xool pare mu neex a expliqué buñ diggee day aw WhatsApp boo xam ne dañ ko liggéey tuddee ko mooy WhatsApp boobu ñu gis WhatsApp prank moo nekk nii ma ne saaru nit nga xam ne si ñaari bët yi nga gis lu ma ne saaru gimiñ mooy WhatsApp prank léegi bu ñu duggee si WhatsApp bi mooy WhatsApp prank rek dañ ko tënk noonu léegi bu ñu duggee nii lay mel nga xam ne moom pour modifier rek moo ko tax a jug pour yàq dara rek moo ko tax a jug pour tuumaal nit moo ko tax a jug ñu xool kon ñu dem si WhatsApp original bi ñu miin a xam muy WhatsApp mooy bii bu ñu xoolee tey jii ma xool ku ma yab fii waay wala ma xool soxna Fatimi sama doom baay la naa ko jël def si moom misaal bi léegi gis nga ñun ñaar ñoo ngi waxtaan mi ngi nii léegi ma bëgg a yàq dara moom mii donte am na jëkkër sax waaye ma bëgg kaa tuumaal yàq dara léegi ma jël photom léegi damay enregistré photom léegi enregistré na photo bi léegi ñu dem si WhatsApp prank bi léegi nga xam ne da ngay créé fii sa yëfi bopp yow da ngay créé léegi fii léegi naa xool naa créé nga gis mu bind la fi turu utilisateur bi léegi soxna Faat laa def soxna Faati waaw léegi su ma neexee day nekk en ligne wala mi ngi nekk écrit di bind léegi ma def ko mi ngi en ligne rek léegi ma def photom léegi photom laa def photo baa ngi ni léegi photo bi laa def profil léegi ma enregistré suuf léegi soxna Faty Rida mi ngi nii di bind mu nga def mi bind su ma neexoon def ko gis nga mi ngi en ligne boo duggee tamit léegi boo xoolee fi mu doon nii lii nga gis nii profil bi nga gis ko mi ngi en ligne léegi boo demee si WhatsApp bee mënoo koo xàmmee ñoom ñaar ndax boo ñëwee fii gis ko fii sax moom nekkul en ligne génn na 10:59 waaye fi mu doon nii yaa ngi xool gis nga lii ak lee amul leneen la wutale waaw léegi ñu demaat ci WhatsApp prank bi léegi ma envoyé ko message tey ma ne ko naka suba gi léegi ñaari flèche yi ñuy gis ni flèche bii nii gauche ak droite léegi nag benn bi ngay bës ngir yow miy wax beneen bi nga bës ko ngir moom muy tontu su dégg mu baax léegi man miy wax léegi bu ma bësee bii gis nga da koy liir léegi ma bindaa sama mbindum bopp tontu sama bopp sant rek gis nga maa ko bindaat man lépp maa ko def moo pare copier yii mën na see tas say jàmbur mën na si def lu la neex mën na si yàq der jàmbur mën na si def lu leen neex léegi par exemple tey jii boo waxee li nga wax ba pare ba neexee nga wax lu baax nga wax lu bon loolu lépp mën na sa nekk yàq der mën na sa defar waaye mën nga sa yàq defe naa mën na si tas say mën na sa def yàq diggante bu ne te diggante bu ne tas na si lii moo ko tas saa yi ñu gis internet bi gis message su mel nii nga ne kii nangam fekk na yëguti nit dañ koo tuumaal rek ci WhatsApp bi gis nga yi application bi ñu liggéey pour loolu donc moo tax a jóg kon na def attention bu baax a baax ci loolu fi mu doon ne soo defee li nga def ba pare bind li ngay bind lu la neex ba pare boo ko defee nga capturé ko bu la neexee nga capturé photo bi
da nga xam ne capturer photo bi boo paree nag nga envoyé ko kenn. Gis nga capturer naa ko léegi su ma paree jël ko su ma paree mën naa génn duggaat fii duggaat si soxna Fatim mi wala sëñ Baari Njaay Baay Fall sama sëriñ. léegi ma dugg si envoyé ko photo bi yaa ngi gis fekk ne sax moom mi may jëkkëram moom par exemple moom mi may jëkkër ji ma envoyé ko ne ko lii de soxna Fatim ma ko wax moo leen na waxtaan nangam mën na ngaa bañ a xam sax mën naa bañ a xam kii ma ko envoyé sax waaye envoyé ko ngir yàq seen diggante ñoom ñaar. léegi gis nga envoyé naa ko léegi lii nii mën ko xàmmeeg le ma def attention bu baax a baax si WhatsApp bi moo ki Cheikh Mor Teben application bi ku ko bëgg a télécharger mi ngi tudd WhatsApp nañ ko bàyyi xel. li tax ñu koy dugal nag ngir def attention bu baax a baax bañ a gaaw a gëm yenn yi ndax nit ñi dañ koy créer rek seen yëfi bopp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.